بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا أنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك
ذريته، ومن اتبع أثره وسار على طريقه وسننه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، يقول ربنا تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال سبحانه: يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس. وكي سنتي على جبل نيوم كوي دمبلكو كيكو جيكو سني باكا niyaam ko sa su ma kay waxal ak suñu niyaam di nan ko kepp ko yalla bind kenn man ko sant waye kepp ko mo sétan ci man ba mo sant ko kenn man ko bind ñu ni sé né amu ko ñi jaam ci do ko mo mo don ko ko waran koy bokkale kenn wala len mo ngor bo moy yoro attent moy yoro am ngeum ndaxte mboole li nekk ci aduna bi moko amal day tal tek ko ci ak xam xam ak xere te pek ko ci xam xam moma ki nga xam ne lepp lu mara doon ab attent daf ko wër mom moy ki ñu kewale kewale tegaloo defal ñu ay kër ñu ñuy dégg di ci comprendre kooku ñu seede ne moo yonte suñu yonte bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy jaam di yonentam yonent boo nga xam ne moom la yàlla def mu nekk yërmande pour mboole ñu nit ñu ñaan ci wax ak mucc ak barke yàlla def ko ci yonent boobu def ko ci waa këram def ko ci àndandooram def ko ci njabootam ak képp ku topp jéexitam jaar ci aw yoonam ko gis gënaaw lu bokk yàlla tabaraka wa taala dafa ñu xamal ne li mu weer yi fa yax fukki weer la am ñaar loolu nag mu bind asamaan ak suuf noonu la tënkoo ci téere yàlla bi fukki weer yooyu am ñaar am na ca ñeent yu ñu ormaan loolu mooy diina ji jub ji kon bu leen tool seen bopp ci weer yooyu ci ay bàkkaar yi ngeen def ay wala ay mayam naka noonu yàlla subhanahu wa taala ne yëngu nit ñi danañu la laaj terotee weer yi lan pour lan nee na teewute weer yi pour mën a daytal nit ñi seeni dat ak seeni diggaara mbokk yi ni ñu ci dégg mooy jaamu yàlla yi dafa lënkaloo ak weer yi yàlla def ci asamaan si ñu koy xool di ko gis moo tax képp kenn ci ñu war na xoolaat diggaare yi ni ko yàlla subhanahu wa taala lënkalee ak weer yi ñuy gis ci asamaan comme ni mu lënkalee jaam yi ci weer yi ñuy gis ci asamaan. yàlla subhanahu wa taala mu ne yàlla moom moo def guddi ak bëccëg ñu nekk ñaari kéemaan ma fomm ko kéemaanu guddi bi def kéemaanu bëccëg bi mu nekk lu ne ràññal ngeen di ci mën a doxe seen soxla di fagg ji ci seen ngeneenu borom ngir lan ngir ngeen mën a xam limu at yi ngir ngeen mën a xam limu at yi ak gàllankoor yi loolu yëpp man yàlla dama koo tekkantal ci gën koo tekkantal mu ne wa ja'alna al-layla wa an-nahara ayatayn fa mahawna ayata al-layli wa ja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinin
وكل شيء فصلناه تفصيلا. مكي جار يعني إنا تعني دن كوي جار جبس يو يار كوتن تجاسي مجولي ولا بسوط بار يار تجام تقول كوتن موي لني وقت جار يعني إنا تعني سورنا ليه jant du lu jenge ci asama da na ñu joge ci digg asama tisba bu ñu bu kërpaal bu déme ba tollo taxaway kenn ku nekk takusar bu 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 jant bi soye bu ñu bu na bu gol bu paw ki avancer de guerre bu bu na bu fajar bi leer ngeen jant bi wara genn jëmmik suba dugg na ni la yalla ko bis bu nekk bu fajar bi xare jant bi bëgg genn koor bu na bu jant soye koor jeex na ni la yalla defé ko jaamu yi nga xamné dafa teunk ci bis yi mu teunk ko ci jant yi waay boole yi nga xamné dafa teunk ci at yi boole yi teunk ci at yi yalla subhanahu wa ta'ala ci weer wi ñu xool di ko gis ci asman ci teul ko gënd kon loolu am na ñu wara jangal moy bo do ko wéw ko jëm ñu wéw nga xam na ben yoon ci am yalla dafa né wéw ko dafa farata ñu wor ko képp ku féké terté wéw ñu dafa wor waay ñu fa tamé ci saw yi wala kéw li dédé dé yoon ci sallallahu alayhi wasallam dafa né za ra'aytum al-hilal fasu إذا رأيتم فأخذوا سنين كسي الوابي في أسمان نغن وو سنين كسي تكور تغر نغن وو كون جسنا من جاو يالا كو دي بيانيون تي أبني تي ويابي من جسد أسمان جاو يالا أج جينا خمنا دان جاو تمكا بيانيون تي أبني julli di diko def waye kenn ku nek ben farata la ci sa dund loolu ni tax yalla da ko teunk ci wéer yi wéer yi ñu gis ci asna yalla subhanahu wa ta'ala nak al hajj ashhurun ma'ana hajj dafa am ay wéer yu ñu xam wéer ay ñu mo fi ñu koy xamé moy wéeru fori wéeru digi ci roski ak wéeru tabaski naka noonu lañuy taxawee laaj nan la ñu ñuy xamee commencement wu atu julit commencement wu atu julit nu ñu koy xamee ñu la ci weer yi meen ci asamaan si weer yi yàlla ormaa ne bu leen ca tooñal bu leen ci tooñ seen bopp na ngeen ca màggal ak jaamu yàlla na ngeen ca daw ay bàkkaar bu leen ca doon seen bopp ci bàkkaar weer yooyu ci nañ koy xamee féebu les marchemin léegi weer yooyu ñu koy xamee ci yi teru ci asamaan si te mooy yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal nu mooy dig bi tabas bi zilqa tabas bi muy sil xijja tamtar mu muharram ak rajab wowo ñu wax dee quoi ci weer yi ñuy gis ci asamaan si ci loolu la tegu weer yi ñu ormaan yooyu ci loolu la tegu wax yi yii suñ ko xoolee dañuy am beneen laaj bu taxaw ci suñu kanam mooy jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala da ko tënk ci ay nit ak lu leen di gaar waaye nag ci ay weer la nekk loola moom ci weer yi ñu gis ci asamaan la nekk ate yi fépp yu bari mënoo koy jëfee ci sa diina di tëmpuloo ci weer yi ñu gis ci asamaan ci misaal jigéen bi ñu fase fekk dafa nekk xale gisagul baax xeetam yàgg weer ñetti weer
ba gisatu ba ñu fassato ay dañ ñatt wër ñatt wër jigen bi waru kërëm fa mo wara teñ ñatt wër ñent wër ak fukki fa man ak wër yi yépp day teump ci wër yi nga xamné légui mu nekk 31 légui mu nekk wër 9 wala wër 8 légui mu nekk 30 ndax ci ñoo la ndax ci ay saamé dé saamé la tan dédé dé seen ay day yooyu jigéen ñi mënu ko taxawé lu dul wér yi ñu gis ci asman ma asso li ci metti dem na ba nit day faal du naan jar wartam ba ay doomam sa fukkal léegi doom ci téléphone la imam parmi ñi mu ngi gaañu woon le 24 décembre ma ko sama ñoom yaay kenn lañ war a muy seen ay da kenn la war a jeex d'abord moom moo ñu kan xam ne kon weeru 24 décembre yi ruur ci na ay day itam moo gën a xam ne kon ci yeneen weer yi ñuy xool ci asamaan si ci la jàmm yàlla di tëmp waaye baay ji dund na ba jur fi njaboot ba njaboot ci sàmm kër xamu ko moom baay ji xamalu ko njaboot ba tey dañu koy téléphoné imam di ko laaj ci muy suñu biir moo ki nañ xool jéeléle naa yii yëpp waaye même mbër même baax bu jigéen noonu di islam yi nga xam ne dañoo bañ weer islam yooyu mu neex leen mun a adale seen soxna yi seen doom yi jigéen yi ci weer yi ñuy gis asamaan te seen raygal tëmp raygal jigéen tëmp ci ay saa yu fii même sa femme yi bu ñu lay compter ay weer yi ëmb du doon weer yi di nekk ay planté ak weer weer bi kon mbokk yi looy mu ciy jële mooy sàmm ak julit yi ak weer yi teru ci asamaan waru garlawu mën ta ñàkk ci julit yi waru garlawu mën ta ñàkk ndax bu ñu xoolee même ay kafaar nit ki dafa rey ñi dafa rey nit ci njuumte ki rey nit ci njuumte kenn du ko rey waaye am na ñaaru mbir lu ko war mbokk ki mu rey war nga leen a jox biir muy ndàmpaay waaye diggante moom boromam war na def ka faa subhanallah maa ngi yëkkati sama baat di yóbbante képp ku nekk ci sama kaddu gii ne masala bi nañ ci bàyyi xel ñu bari ci ñun bu ñu juumee rey wu seen oto dañ naan man de alhamdulilah assuré war naa sama kay yi yëpp legal na kon assurance moo koy fay rek pare na ci déedéet pare woo asaan mooy fay alal ja waaye yow goreel jaam moo la waroon su amul goreel jaam li la waroon mooy woor ñaari weer yu topplante ñaari weer yu topplante yu mbokk yi ndax day nekk juillet 31 ak août 31 déedéet kafaara yooyu mu ngi tëmp ci weer yi ñuy gis ci asaan boo ko wax soxnaam ne ko def naa la ne sama gannaaw ak yaay gannaaw bi mu ne ci bëgg a delluwaat soxna si war a ko faar lan la ko faar ñaari weer yu topplante yooyu ñaari weer yàlla mooy weer yi ñuy gis ci asaan kon mbokk yi dañu naan sukkandiku ci weer yi ci asaan si moom mooy cëslaayu l'islam li nga xam ne mooy wane identification islamique julit bi tëmp bu ñu tëmp ci weer yooyu tëmp bu ñu tëmp ci histoire yu tëmp ci weer mooy gàllal yonent bi salaahu alayhi wa sallam mooy identifié ne ñu ngi ci seen islam ñu xam ne leen ci seen digg ak ci seen islam bu loolu manqué day manqué lu rëy moo tax Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fekkoon na romain yi di chrétien yi ñu ngi tëmp woon ci seen ay dat persi ñu ngi tëmp woon ci seen dat yi arab yi dat yi ñu doon tëmp ñoom événement bu gën a siiw ci seen jamono moom lañu
nous commençons des comptes pour des nous comptons des belles boules. Quand les chrétiens dans les multitudes sont ensemble, l'autre arabe, vous nous avez dit que du coup de l'homme de la dans une âme fille de l'homme, à qui n'y a pas. Moi, à qui est الحمد لله أن علينا بالإسلام
شرعه ومنهاجا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله، بعثه ربه هاديا ونورا وسراجا، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه الذين كانوا للمتقين نبراتا وللامه تاجا والتابعين ومن تبعهم باحسان وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا ايها الذين امنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فانه يامر بالفحشاء والمنكر. ورحمة الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من احد ابدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. بكي من سنت يالا من من قبل الاسلام mo nekk suñu dos suñu doctrine nekk tam suñu yoonu dundi ñu ngi seen nañu ko ñu jaam ci bëgg ko dul moom waru ñu koy bokkale kenn wala lenn di seen suñu yonent suñu sangal muhammad jaamam la yonentam borom moo ko yónni ngir mu nekkal ñu am jub nekkal ñu ak leer nekkal ñu ak lamp mu jool ci suñu kanam xewla am ci yàlla ko yàlla yonent def ko ci waa këram def ko ci ànd mooroo ya nga xam ne dañoo nekkoon ay lumière yuy niital ñu ragal yàlla nekk tam ay koron ci bopp kenn ñu ngi ñaan soo boobu am ci yàlla def ko ci ñu leen topp ci rafetal ba bis bëj gannaaw ba ko yàlla subhanahu wa taala dafa woo ñi ko mu ne eeyee ñu jëm mu leen topp jeexooy cheytaan yi paaxi cheytaan yi cheytaan bu leen bëggee génne ci biir du xëy na leen génn leen bu bippoon da ngeen di bañ waaye pas à pas lay demee yow xëcc la nga dëgg benn tànk bu la sooy mu rafetal la nga demal génnaat benn ci ngay dem bay yëg nga yaa ngi ci biti koppatoo te fekk moom moom ci coono yàlla la ne jeexooy cheytaan yi suñu leen ndax ci fet moom day digle lu ñaaw ak lu bon bu doonte bu doon bu doonte bu doon ak ngëneelu yàlla ak yéen naan leen kon du leen seetal kon du seetal kenn ci waaye nag yàlla mooy seetlal ku ko soo ndax yàlla mooy ki dégg lépp mooy ki xam lépp yàlla nag bokk ca ña ko soo bu seetal mbokk yi noonu lislaam yi am nañu xerte utilisé bépp mooy moo xam ne yéefar ci ñoom ñu ko bokkaale ak yéen naa fekk lay ji mbooloo bi nga xam ne nañ ko bañ si naan utilisé nañu seen mooy pour sori jullit yi seen dellukaayu diina ci seen référence ay dab te mooy gàddaay ñoom yorom bi salaam aleykum salaam. fexe nañu ba jullit yi seen population yi réeree nañu dati lislaam yooyu réeree nañu nattu kaayu lislaam yooyu siècle par siècle loolu kenn lañ ko commencé pour gën a tëb ci 12e siècle ci dernier yonente bi salaamu aleykum wa sallam xam ngeen ne booba xilaafal islaam yi tur ci ñoo ko yor mooy adoro osmaan yi seen nguur bi jamono booba bëgg na lenn ci réewmi Europe dimbale ko pour ay ngànnaay yu mu war a jënd na mu nekko waaye dañ ko tegal ay condition condition yi yañ ko tegal bokk na ci turki bu mu adrete ci ay taarif gàddaayu yonente bi salaam alayhi wa sallam bu mu refere woo ay datam ci taarifu gàddaay yonente bi salaam alayhi wa sallam ak pression yu metti mujj na ko nan ak lu mu soxla loolu yem bi ñu demee ba ci 13e siècle
précisé moins 1292. Ci gardé le Prophète sallallahu alayhi wa sallam bamu sabo ay bor ci ñoom condition yéne ko tégal nak bobu nan mo ñu la bon la bor bok na ca moy datu l'islam yi téggu ci gadda yu yonent bi sen administration do ci référé sen administration do référé référé ci dati gadda yu yonent bi mais day référé ci dati gëram bu ma li won na la né juri bi ñom ci sen bop bu ñu réré référé ci sen dati yonent sen dati diina bu ñu réré sen nom mo am tam na pouvoir bi ñu tollu ba mu ci code sala ay tata way li gëna doy ma mo ki moy bu ñu xolé ci jëmmal bi nga xamne juri bi réré na sen référence ci war ak sen dat yéne mis na bayi non dem ko ci pour da yo ko djom sa sunu bari ñom ñu ngi rafa ci sen dat kërëjé ay sa sunu bari ñu ngi rafa ci sen dat ba andi ñu ngi rafa ci sen dat ci bal bal li gëna gatt moy julli doom mo yittel monde bi pour nak dox sen digënté rafa ci seen dat parce que dat l'islam yow mom wone taxaway état islam ci moy identification wone bi nga xamne moy wone personnalité islam bu ñu nam ñu cey neew mbokk yi loolu su amé da fay wax ñu julli ñu xam li wax suñu digënté ak suñu mom né wér yi ñuy porte asaman ci ko gis dëgg ci duut coobare bu la neex nga jël bu la neex nga bay jëlé sëñina la wax na la ni jaamu yalla yi ñuy def pratiquement dafa ci teunku ak tay teñi ak tay kafara yi ak tay digara yi ak yeneen lu dul yoyu dafa teunku ci wër yow xam wër yi yalla hormal dafa teunku ci wër yow kon suñu diina mo ci teunku bi maana fatte ko wala jox ko gannaaw li muy tegtale mooy jox gannaaw suñu diina suñu identification ñu gas bi su wala ñu loolu tax mo ki war na ñu delu waat ñu la xeet bu toll ci deru ci seen daal nak ñu bare bare kan lañu ñitté wo wéru bu wéru di dëgg na wala muy jeex wala mu tëgg tabaski di dëgg jeex na li na ci ak yi tëru ko bu yoyé dëgg na lay wéranté am lu dul rusul nga dégg jëli bu naan la Ramadan 2017 2017 dafa am Ramadan nga dégg ñu naan la tabaski 2017 2017 dafa am tabaski est wéré 2017 am tabaski Ramadan ba ñu wax Ramadan lolu gatti ni Ramadan 1438 mom la ngeen Ramadan tabaski 1438 ci la ngeen fi lay wax ni ñu ngi ci 1439 wër ko tambal dem na ba toll ci xaar kon bokk yi nañu tan na lolu xam ko du naaf té ngeen na ñu alhamdulillah alhamd yalla dem ñu ñor ala dañ ko mëna argument bu ñu la seen wër yi fu ñu ko teunk dama ci kam xara ko wax ila ak bu ñu ko teunk ñu mëna joxal ñu ñu ngi ne ci asana mo ñu bi ñu ci asana ñu na tabal te yalla fu ci xara ko tor na même ci ci wër ñu ñu dembalé ci ñu jublo ci asana ci fi mu commencé ak mu jeex yalla ko rañal su fekkee ne wéeru dafay tàmbali dafay fee ci coow ñaari cat yi jublu pen ñu ne wéeru tàmbali bu wéeru di jeex dafay fee ci pen ñaari cat yi jublu soow ñu ne wéeru waa di jeex damay lancé défi képp ku jàpp ne yenn wéer yéen mën nañoo buuf yii
nan ñoo wax ñoom seen référence ci lan lu ñu xool du ñu gis di ko lamb di ko def loolu tax na maa ngi laa ay biir mbokk yi ngeen ne asaka ñu xam ne seeni asaka ci weer yi la tëb weer yi ngeen xool di ko gis su fekkee ne da koo tënk ci benn insaam yéen ba 31 décembre yëgal ne lekk nga ci àpp miskin yi fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñaar bu boobaa lekk ko ci àpp miskin yi mbokk yi lii du jaam yàlla ko wër kon tax na borom xam ne l'islam ay dañu ne takk weer yi seen ko di ko takk kooku fàtt ci faaya la ci xeetu l'islam maanaam farata la ci xam ne fokk xeet yi taxaw ci bu ci ñeenti taxawee mu teggee bu ñëjëla waaye Sénégal yëpp ci ñàkk war a taxaw Sénégal yëpp am Dakar kon mbokk yi nañu yàlla ko waat ci suñu identification nga jëfewul ñu xam dag yeneen yi ndax ñu ngi ci ligaal ci suñu liggéey suñu administration nañ takk yooyu aayu waaye pour jur ñu réeréer suñu identification kenn ku nekk ci ñun jaar na bépp doomam buñ ko rese doom ban dat la jublu ci weer islam moo mën ko wax gàcce la suñu doom di jub ñu leen di rafare ci weer noo leen islam mënu ko amal référence ci islam man danaa leen wax ci lu dul wone waaye jàngale ne man noonu ni ma ko reglé ci samay doom mooy bépp doom bu jur bu ma ko déclaré damay wëlbati ca gannaaw victoire de l'exemple ma bind ca def l'islam comme ñoom ni ñu bindee ci kanam victoire bi def gërëm roman yi damay dal di wëlbati ci gannaaw ma bind def l'islam amul kenn suma doom ku xam ne réeréer na ba dal la jub ci l'islam loolu nag dama ko war a wax ngir jàng la dugg ko kare pour mu xam li ñu war a suñu référence di ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wartagal ñu dëgg-dëgg ñu xam suñu ñaan la mu wartagal ñu dëgg-dëgg ñu gëm ko wartagal ñu dëgg-dëgg ñu dellu ci jëfee ko ngir suñu tedd nga xam ne àll xale foofa la nekk suñu tedd nga àll xale foofa doon la nekk Omar ibn Khattab dafa noonu dañoo nekk nit ñu suufee yàlla teral ñu ci l'islam yëkkati ñu keroog bu ñu wutee tedd nga ci lu yàlla li ñu yàlla terale bu keroog nga yàlla toroxal allahumma aslih lana dinana wa aslih lana واخذ الله بنيانا من واخذ لنا اخرتنا في اليها واجعل الحياه زياده لنا واجعل الموت راحه لنا اللهم حبب الينا الايمان وزينه وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم انصر الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اللهم كن لنا فرحا للاسلام والمسلمين خيرا وموفقا وكل خير وكل من ترى ان الاسلام والمسلمين شر فاسد في نفسه واجعل تدبيره واجعل تدبيره اللهم ارفع الظلم عن المظلومين من المسلمين اللهم انصر اخوان المظلومين في برما اللهم انصر المسلمين في برما اللهم عجل فرجهم اللهم انتقل لهم من عرضهم عادل غير ذلك اللهم ردنا الى رد النبي اللهم صل على اهدنا الصراط المستقيم
وكيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.